23 avril cheikh yorna taxem dem liggey comme les taximan yep liggey ba 14h mo dem garage fek ci mom taxi bi jox ko versement limu liggey ne ko man da bëgg na nga biiral ma borom taxi bi nako lank ma gamu job na nga bay bi altiné bo ñëw ma biiral la ki taggo ci jamm ñam ñaar mu dir soit arab bi nek sénégal nek continuer liggeyam ba ci guddigi mo dem arab nek buntu dépôt wala mu jëyé client bu jëm sam paté bi ñu yébé client bu jëm sam paté mu ni borom chef de garage kon ñu fanan jamm a démé mo yobé client nan lay jaaré mu yobé client bi bi ñu yobé client mo noppé nak dem ñibi jamm gën dem garage ci parking ba sére auto ci parking bi nek ci mboru ci boru jumaaji mu ni borom parking bi a démé jël mbossum sëriñ bi mu yor rombu bundu këram jadd koñ bi dugg kër gi yaayim nek moy kër ci xamni nday anta nday anta mbay bokkom mom nday ak bay falay sey falay ya nek mu dem fekk fa yaay ji nuy nday anta an sama yaay ko mu ngi biir mu dem jox ko mbossum sëriñ bi jël ci wat jëm këram bi mi ñew fekk na jarbaatam na amet ni ci neeg bi amet na degg na bi ay tankam bi ma xam ko ko cheikh la mo wacc ubi neegum dugg amet teud nelaw lolu am mo len ko mujjé ci cheikh ci ko mujjé gisé bi ni xey sande bi kenn xamatu ko cheikh nek nekul neegam newul ci kërëm li gëna yéma moy taxi ba fa loxo bayyi ci parking ba cheikh disparu complètement lima ñëkke def moy dem police def déclaration bi ci commissaire central bi mu xama ma né na nga déllu chapeur nga demander né est-ce que c'est une intervention depuis la date du 23 avril ba tay gi amuñu ben intervention mu def sur un certain mort ou bien un malade répondant du nom de Cheikh Mbaye ma dem fa ñu xol registre bi xol intervention yépp feñu ci ben ma del soit ci commissaire bi leral ko lolu mënu ma ko ndagay kundi investigation yi mais na nga dem kërëm nga xoli exactement alentour kër gi bir neeg gi fep nga xol neeg bi nga soxna and ak frère moy rek ki day ñu bëlé légui Belgique Brésil ñu and dem ba ci neeg ba wo mbokk yi ubi neeg li gëna yéme moy mbolem pièce bu mu amon bu mu ta ñak ci doom adama fla fek pièce moy pièce auto bi entier ak ay pièce bopam comme yi ma yor ni tay carte d'antenne carte électeuram ay carte regroupement ay adhérent yépp fla ko fek souf terme lu ko ngirëm ci non la dela commissaire wax ko commissaire ko kon contactel ki mom auto bi mo ñu deglu ko entendre ko ci la contacter magamu diop numéro mi ngon ci carte grise bi ci la ko informé ko lom mi ngi Dakar ben deej mais il va me retrouver le lendemain le magamu ñew entendre ko mu def déclaration ni aji ma la ma jégg cheikh mu verser ko doxante non rendez-vous altiné pour vidance kon bobu la gëna xam cheikh dara ay téléphone yépp fayna mu ñu ko contacter ben non le commissaire bi jëlé ay pièces am délo ko borom auto ko dama nga jël ci alal kon yeen kul waye teewut ma dem gendarmerie ndax soxnam bir gendarmerie lay liggéey ménagère la fa moy liggéey commandant bi ma dem wax ko commandant bi commandant def intervention interphonic ci mbolim brigade de gendarmerie yep nek Sénégal pour ñu xol fi cheikh nek wala lo ci meuna deg boba ak tay suñu gënal yalla tay ji wala ku mbokal nday contact na la ku mu bokal bay contact na la kuy famem contact na la femme bi mu divorcer fo contact na ses parents parce que ñoy ay domam serignam contact na fu mu nek à Touba ku ñu xamni am nga ben lien ak cheikh contact na la tat mi ngi am 65 ans père de 7 enfants marié kon cheikh fu am yakar ni ñu ko fay wër rek ñu ko fay sét li dal waaw ku ko mëna gis ci réew mi comme actuellement nekku ci ben frère am way man gorom la beau frère la te vraiment jël na ci devant situation bi badara mbay mi nga xam mom mom ñoo bokk ben bay bu taw bayam contact na ko mënu lo ci man wax am nga ci sama ndigal man mbissane saw mi dëkk mi defal du gorom yor numéro téléphone 77 135 23 18 wala 049 46 29 orange de 77 wala sama tigo 76 281 06 56 fuku way meuna seen soma way man para nap dem jeliko gi nga xamne mom la mbi sante wax tane muy cheikh mbay suñu wëleur la ah mbokum chauffeur taxi la
amul ak kenn ben xarmé yalla liggéey rek lañu xam ci mom ak am ak ñepp jam ba buntu hôpital 10e nga xamné fa lañuy nek jam rek lañu xam ak mom ba ci ñafay liggéey ci biir di sa fami ak docteur ñepp jam rek lañu xek ak mom kenn musta dégg mu wéranté kenn ba ci ñey jaay ci buntu bi nga xamné kenn du lim kenn waye ki nga xamné mom la gënalo taxol nga xamné mom lañu yaakaarne fu cheikh nek xamna ko muy elen mom sax mi ngi ci ba fi mu ne legui mi ngi ci wër bi kon di ñaan ci yalla mi nga xamni mo sañ lepp di def di dindi di tek yaamam lu ko neex yalla nako feñelat ci kaw sagom ndax mbir mi mom metina lool waxuma dara sax waye ñi nga xamni ñoy ay mbokam ak domam kenn andu tek sam xel fi mu ne ndax dom adama dafa for kon li la xamni mom la ci doon wax di ñaan ndax man sama xol dafa fess ndax teewulit ma xamni yalla lu ko neex def waye disparu wer kenn xamul fo nek kenn xamul ci gudd nga nek wala becc dafa metti.